le meilleur est à venir boobu nan nga ñu fay yóbboo ndax kat sa référentiel de développement économique pare na te it ci li nga xam ne moom laa la énuméré te mu nekk les indicateurs de conjoncture lan mooy si sa responsabilité yow ak sa gouvernement. jërëjëf soxna Maïmouna sama responsabilité mooy uti pexe ba saafara problème yi ak jafe-jafe yi nga xamante ne Sénégal amee na ko waaye askanu Sénégal a ngi ci mu ngi koy jànkonte loolu mooy ci sama responsabilité ci lay xëy ci lay gontu ci lay yendu ci lay fanaan ànd ci gouvernement bi yëpp ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci administration yi nekk ci opérationnel bi loolu responsabilité boo xam ne dañ koy assumer la ndax Sénégalais dañ ñoo dénk fekk jafe-jafe am na ñu ne ñu utal leen ci saafara waaye quant à fan la jóge ba ñu fekk ko fi boo ñëwee ci bërëb fekk fa dara te di door a egsi ci bërëb bi gëw ma ne mën nañu wax ne li nga fa fekk yow yaa ko fa def suñu responsabilité tamit bu ñu assumer ba pare mooy gannaaw bi ñu Sénégalais yi joxee lenge yi nee ñu jox nañu leen dénk nañu leen doxal leen li ngi leen digoon li ngeen ñu digoon wan leen ñu ko il était important que ñu xam d'accord ñun ñëpp Sénégalais yi ci fan la ñu jóge pour dem fan. Alhamdulillah depuis 2012 le Sénégal voté loi wax ne saa yu coppiteg amee ci kaw réew mi maanaam à la suite de chaque élection même bu fekkee ne dañ fa tegaat sax kenn koo xamante ne moo fa nekkoon saa yu ñu génnee élection rek dafa war a def compte yi loolu yoon moo ñu ko teg buñ ko defoon niñ ko defee nii wàccoo nañu ak yoon buñ ko deful woon tamit mel na ne wàcc nañu yoon kon suñu première responsabilité c'était de wax sénégalais yi fan la réew mi toll ñu xamee ko ñun nuñ ko xamee gannaaw bi ñu ko saytoo ba pare parce que li ñu fi fekk nii wóote nañu lu ñu yaakaaroon na moom la ñu fiy fekk bu nekkoon ne xamoon nañu jafe-jafe am na xamoon nañu sénégalais yi nga dund lu metti bu nekkoon na daan nañu wax na trajectoire économique bi ñu teg Sénégal du tax mu développé wu ñun xamuñu woon ne que problème yi nii la ñu mel bu sénégalais yi defee attention ci sama kàddu ci bi ma waxtaanee ak journaliste yi fii am na yoon yoo xamante ne su may wax damay junj ne lu ñu fi fekk doy na waar parce que c'était pas le moment avancer des chiffres wala annoncer une situation économique plus catastrophique que li imaginaire wala connaissance populaire bi jàppoon donc on a laissé la loi opérer IGF def na liggéeyam Sénégalais yi d'accord ñu woon wala boog ñu bëri gëmuñu ko woon Cour des comptes ñëw na certifié ñu bëri sax ñi doon xaar Cour des comptes ne déedéet Cour des comptes moo defoon lii kon dañu leen forcer ci dara te bu ñu sañoon Cour des comptes wax ñun sax yéen di ngeen jum mais Cour des comptes gën a taral li nga xamante ne moom la ñu gisoon ñu ne déedéet kon FMI nga xamante ne moom amuñu ci ñoom benn sañ-sañ bu ñu ñëwee dinañu wax nag lan mooy situation dëgg bi dëgg-dëgg foog naa ne FMI mënul woroo ak li Cour des comptes woon suñu responsabilité la woon ñu wax Sénégalais fii la réew mu toll pour ñaari mbir pour bu ndenkaane gi jeexee ñu xam buñ ñuy denk fan la ñuy jóge fuñ ci am ñu ne leen fii lañ ci am ñoom ñu mën a xayma suñu jéego ñu def naka la toll bi ci tegu tamit mooy sénégalais yi xam lan la ñu am ak lan la ñu mën a permettre ñun ak yan effort ñoo ñuy xaar ndax buñ ko xameewul woon nii kon foog naa ne front social bi ngeen gis mu commencé woon dugg en ébullition dina gën a metti te ala kulli xaal ñun lañ ko naroon jiñ en réalité te dañu naroon wax ne non ñoom ñoo xamul ñoo mënul ñoo amul expérience moo tax mbir yi demee nii te il était important que situation de référence yi ñu déggoo ci avec des données objectives yoo xamante ne c'était pas facile de l'assumer
parce que yàgg na fi nit ñi xam ko di ko nëbb. waxoon naa bi ñu ñëwee première chose bu ñu njëkk a def mooy comment faire pour que les choses continuent à marcher le temps que ñu dugg ci phase de redressement bi boobu prêter serment sax defaguma ko. ci laa commencé am ñu ma waxtaanal mu am lu toq suñu nopp ñu ne lii nañ ko gaaw a saytu ba xam fu mu toll ci ampleur bi. loolu mooy conclusion yi nga xamante ne joxe nañu ko. li gën a am solo mooy tey sénégalais yi bu doon jóg di nekk ci revendication tey war nga xam lan la réew mën ak lan la réew mën. au moins sur ce plan-là on va s'accorder. Maintenant ndox tuuru na bàq ci des bi ñu defee les premiers audits avec l'IGF on était jóge nañ 73% dem ci 83,8 ou 0,7%, donc 10 points yokkoo nañ ci woon. le déficit jóge woon na 4,9 dem déjà ba 11. ñu toog ñu ne mais comment faire parce que lii bu ñu ko wonee marché yi dinañ ñu sanctionner. cas bi ci gën a atypique mooy avant conclusion yi di génn ci Cour des comptes nekkoon nañu sur le marché financier am lu waroon dugg avec un taux de 8%. ñu ne dafa bari nañu waxtaan ba xool ndax mën na wàññeeku ñu nekk di waxtaan rapport Cour des comptes génn les mêmes ñi nangu woon lebal ñu à 8% ne mënatuñ ko dañuy yéeg ba 12%. kon que marché yi sanctionné ñu c'était quelque chose qui était attendu. La deuxième chose c'était dégradation de notre souveraineté Sénégal xamoon nañu ko ñu assumer ko ne malgré tout même bu dee dañuy dégrader parce que loolu moo correspond ak situation de référence bi. La troisième chose c'était li FMI ñëwoon def récemment mooy misreporting. Misreporting mooy tey suñu bailleurs yi bëri am nañu droit ne ñu li ngeen ñu joxoon wan ñu ko ba ñu gëm ko ba lebal leen du woon dëgg kon léegi mën nañoo fayeeku ci saa si parce que conditions yi ñuy lebaloon changé na te fu mu nekk nii rien ne nous garantit que ñoom duñ ko def parce que boo dindee ma propre personne Bassirou Diomaye Faye dindi la personne de mon prédécesseur en définitive Sénégal moo leboon joxe données yu amul Sénégal googu moo fi nekk ba tey boo fa dindee les changements de régime mais vis-à-vis des Sénégalais déjà lu tax ñu adopté démarche boobu man dama jàpp ne man faluñu ma pour ma nekk di wax Sénégalais gi lu waroog dëgg bu doon loolu rek la ñuy xaar ci man sax du ma présenté ba ñu may fal donc du moment que fal nañ ma jàpp na confiance lañ teg ci sama loxo dëgg laa leen amel. beneen bi c'est par rapport aux partenaires ñun dañu bëgg ñun ñu jox ñu respect gi war ñun Sénégal ba Sénégalais fu mu dem fu mu taxaw ñu jox ko cëram parce que réewam ak askanam ñu ngi doxale noo xamante ne respect rek lañ ko amel ci biti te bu ñu bëggee partenaires yooyu respecté ñu ñun on doit être respectable te on ne peut pas mënuñu nekk respectable dans la contre-vérité. Prenant en compte tous ces éléments là yi ma décrire par rapport à askanu Sénégal par rapport ak lu ñuy xaar par rapport ak effort yi ñu war a def par rapport ak redressement yi ñu war a def évidemment nous avons choisi dañoo tànn wax sénégalais yi dëgg gi metti na mais jubanti day fekk déjà nga nangoo xool lu dëng nangoo ne dëng na nga door a jublu ci jubanti naka lañ koy jubanti d'abord wax nga ne soble bi manqué wul prix bi yokkuwul au contraire ak yeneen kazalika mais sant yàlla alhamdulilah bu fekkoon ne dañoo am jafe-jafe ba pare mu mel nu mu doon mel ci chaque période de fête kon mu gën a metti kon d'abord bu doon ay poñ yi ñuy marqué mën nañoo jàpp ne kon ci fête bii de gouvernement bi marqué na ci poñ parce que dara manqué wul dara yokkuwul ñu koy sant yàlla bu baax. bi ci tegu mooy bi ma defee sama discours dama noonu ay yeneen bés dinañ ci toppaat mooy bi ñu defee bés yi
besewaat nañ wàññiwaat nañ ceeb bi bu ñu gisee ci diggante bu ñu ñëwee ak tey wàññi nañ ci lu mat 100 francs c'est pas rien parce que kenn ku dem jënd ji saaku ceeb bu juróom fukki kilo dañu la delloo junni joo xamante ne dañ ko doon lekk balaa ñuy ñëw ñu bare ngi wax waaw marché international bi et cetera mais non lu tax ñu wàññi woon bu ñuy door a ñëw malgré jafe-jafe yi te boobu kenn waxagul woon marché international je rappelle damay fàttali bi ma ñëwee dama woo le directeur du commerce intérieur ñu toog ak moom ne ko lan mooy situation bi parce que sénégalais yi sonn nañu te il faut que ñu jàppale leen wàññi dund gi mu ne ñu prix yi lii la 450 francs kilo ma ne ko lu tax lan moo ci mën a dañ mu ne ma TVA amu ci droit de douane amu ci kon lan lañ ci mën a wàññ mu ne ma dara mu ne amul TVA bu ñuy dindi pour mu wàññeeku amul droit de douane yu ñuy dindi pour mu wàññeeku ñu ne leen ak ala kulli xaal foog mu wàññeeku ci la ñuy njëkk a tëgg benn stratégie pour répondre ci naka la ñuy génnee Sénégalais yi ci jafe-jafe yi ñu ne mais lan moo tax ceeb bi di cher nii ñu gis ne ñi koy dem jënd ji ñun amuñu benn maîtrise ci prix yi ñii ci coût transport bi ñu waxtaan ak opérateurs yëpp ñi nga xamante ne dañuy importer ceeb ma ne ministre bi da ngay dem Inde yaag say équipe ñu xool naka la ñu mën a wàññee frais de transport yi tax prix bi ñu koy livrer ci prix boo xamante ne port kiy jaayaat mënul bañ a jaay prix bi nga xamante ne moom lañ fa fekk buñ ko defee d'abord il y avait 500 000 tonnes de riz yoo xamante ne mënuñu ko woon jël bi may door a egsi ma laajte lan moo tax jëluñu ko ñu may wax ay non problème mu transport waa Inde dañ ñoo wax lii waa Inde dañ ñoo wax la lii loolu moo taxoon ñu dem ba Inde pour waxtaan directement ak ñi nga xamante ne ñoo taxoon mënuñu jot ci ceeb boobu et qui permettait déjà ñu wàññi non seulement waxtaan nañu ak ñoom supprimer nañu ñaari intermédiaire pour wàññi coût yi mais amaatoon nañu un quota double jóge nañu 500 000 am un quota 2 millions bi ñu xamee ne wàññi nañu coût yi moo taxoon ñu xam ne ala kulli xaal bu ceeb bi nga xamante ne moom la ñu waxtaane woon desee kese ci marché bi wàññi dina gën a yomb moo taxoon décembre lañ naroon annoncé wàññi ma demande ministre bi est-ce que on est sûr que sur le marché aujourd'hui ceeb bi ñu waxtaane woon jënd ko à plus bas prix que ceeb bi ñu fi fekk moo des kese ci biir marché bi mu ne ma waaw te ci perspective yi ñu am sax mën na am ñu mën a yokkaat quota yi waaye mën na am mu am ay embellis sur marché international ma ne kon nañu xaar ba mu wóor ñu ne que am nañu maîtrise ci loolu moo waral bés bii ngeen gis nii stratégie yooyu nag moom la ñuy nekk di dérouler ci yeneen secteurs yëpp d'activité yi wax nga kaw BTP bi oui BTP bi am na problème comme ni yeneen secteurs yi amee problème parce que Sénégal ci boppam moo am problème ci contexte bi dette intérieure bi tey nu mu toll bëri na secteur boo jël bu fekkoon ne fekk nañu koom gi taxoon ñu mën a éponger toute la dette extérieure kon relance économique am injection am na financièrement mais lu ñuy injecté en fait banques yi dañ koy aspirer parce que seen endettement secteur privé bi moo bari qu'est-ce qu'il nous faut faire aujourd'hui waxtaanaat ak ñooñu nga xamante ne ay différents secteurs lañu uti pexe dinaa ci ñëwaat léegi ci liy tax xaalis amaat ci biir réew mi mais en attendant par rapport ak li nga xamante ne moo fi disponible def nañu ay injection yoo xamante ne xeebuñu ko parce que bu ñu ñëwee d'abord ci secteuru agriculture opérateurs yi mais dañu fekk ñu amee leen bor 2020 2021 2022 ba 2023 ñu fay lépp fekkoon nañu engrais cher ñu wàññi ko de 22% ba pare double quantité yi kon boo xoolee ci différents secteurs yi des efforts ont été faits nii ñuy wax ak yéen nii campagne 2024 bii rek lu ñu dese amee la ñu kenn bor lu dul 3 milliards yoo xam ne moom la ñu war a fay te du yàgg kon ci secteur opérateur yi lay wax ci yeneen secteur comme BTP bi def nañu effort c'est insuffisant certainement parce que li ñu amal BTP bi dafa bari balaa ñuy mën a répondre maintenant à tout ça une relance de l'activité
efficace, il faut que ñu xool comment dégager des couloirs budgétaires parce que bu ñu ko deful lu ñu mën di dajale ci impôt sur le plan intérieur ci lañ te fii la ñuy gën a yaakaar aujourd'hui parce que le marché international est dur d'accès pour ñun au regard de la notation de la situation budgétaire du Sénégal lu ñu dajale boo moytul intérêt de la service de la dette moo koy aspirer parce qu'il est énorme wax nga ko 18 500 milliards en réalité ëpp na ko te service de la dette yi surtout dafa ne ko loo xam te ne dañ ko différé woon pour mu génn ci mandat précédent bi tombé suñu mandat moo tax bi ñu ñëwee xool lañ xam ne ça c'est pas soutenable il nous faut maintenant entre autres stratégies ci loolu la ministère de l'économie et des finances ak ministère de l'économie du plan et de la coopération ak naataangoom ministère des finances ministre des finances et du budget di liggéey ci lu ñuy wax service actif gestion active de la dette gestion active de la dette moo ñu mën a permettre ñu reporter ay échéances pour bu ñu defee mobilisation de recettes à l'intérieur ñu mën a répondre aux besoins d'investissement et à l'épongement de la dette qui permettra de relancer l'activité. Alhamdulillah Rabbil Alamin, le sérieux des autorités est bien apprécié des partenaires. Et on a des offres yoo xamante ne ñu ngi ñëw mais ñu ngi koy étudier aussi pour ne pas commettre les mêmes erreurs que nos prédécesseurs yoo xamante ne urgence su politicienne wala urgence pression sociale c'est vrai que mu ngi fi mooy tax ñu def choix yoo xamante ne c'est pas des choix économiques lucides on ne peut même pas se le permettre moo tax orthodoxie budgétaire mënatuñ ko fooy fu mu toll nii maintenant mécanisme yëpp yi nga xamoon ne moo sauté ba li xew-xew ñu ngi koy restaurer mais mieux ñu ngi fexe ba fépp fu dërëm dugg ñu xam ne dërëm bi dugg na fi waaye buy dugg pour ci gafaka bi ñu xam fii la jógee buy génn tamit ñu xam ne fee lay dem ñu mën ko topp ba mu dem foofu li ci des nag c'est des questions de gouvernance sur lesquelles on est très à cheval te foog naa ne les récentes communications y compris celle d'hier rendre nañu compte ne que def nañu ay jéego yi ci mag a mag particulièrement sur les lois et les réformes